demb rek li mel ni la don la wax neena la senegal dafa bari dox yo xamne dañuy sollu set ci louise ba ba jek te ay dof yu bon lañ nit nak bo nekké ci aduna da ngay xol ñi la bëgg ñi la bañ ki sa mëna nekk sa non mëna nekk sa sap non fo nga deglu nak ma mëna la wax deglu ma may ma sama jam bu ma jox ben explication ya ngay deg oui ma yow bo amone jox bo taxaw fi na da ngay jox ben explication ya ngay deg deglu ma expliquer la deglu ma dama la deglu wul yow amo ben jox yow nak ta yow bo wacce série fi série fa nak ta bo wacce bo guiné rek yaay ci jabaru jaxu deglu ma expliquer ful la ya ñak fay da xam bu ma expliquer dara ya ngay deg may ma sama deglu ma expliquer la ma manke yow sabir me bi loy wuté ci mbétt bi lool la bëgg xam lan nga manke wax mako da ngay def ni bokay def dama bëgg nga may ma deglu ma expliquer la ful ma deglu waati dafa defal lu nga dal luma la top ndax am nga région ci ben côté ndax way timit bi mu ñëwé ba wax man waron na mëna réagir mais nak nit ki bu waxé lo fogul ak lo yaakaaru poids bu reuy day teggu sa kaw mais nak duma la condamné mais waaji am audace ñëw ba sama kër waxal ma lo xamné ni defuma yeguma mune man dama ñew di doxane jabaram affaireu ñaka faydo yu ñaka fulla yoy man sama man xamna may kan mom bu xamul may kan yow mi waxal xamoo may kan man xamna may kan mais waji preuve bi mu am ba indi ko fi ba waxal ma li dina nga jënd preuve bu gën bobu ta xamna sama bop di ñama nak tay mais ëlëk dina leer nañ mais nak lu ñing jàg rek binte moy jàg ndax binte mom la nekkal bu fekke dafa am borom keur rek fenn na ma ndax man affaire ñak fayda yoy duma ci dox duma ci wax mais nak lepp dina leer mom bu fekke dafa ñak fayda doye ni man ñakuma fayda doye di xamna sa bop Woy entré Assalamualaikum eh Musa nak la bay ya ni jam nak yi dey walef jam sino woy gije gise kay wa gan sant rek mais gignal gise sino mangi fi gen mais ani madam madam dafa gen nak oh woron nako fek han wa dafa gen nak parce que man sax fekum ko fi quoi mais namuna ko lol nak way mo xamna ne parce que dafa lay lat seugou dafa lay laté si c'est vrai deug be anan lay manako mingi fi deug la wa rek waw mais copain naka fele no fa mujjé fala jogé ni dama la bëggoon wo sax far nga exi waw fala jogé ni mais dal li ma wax yépp def nako li ma waxon tamit gis nako té xamna ni koku la wajoju koku lolu nga waxon lolu non la démé mais fék na fa madam mais lama ko wax non lama ko wax xuma kan mais mom fofu mom yaquna man daf ma lér ni fofu day yaq waw parce que dama fa baganté ay fan difa ñëw rien que pour tomber fa ak jëkëti mais lolu amul way dal baxna parce que man dal lima bëggoon def nako parce que dañ ma togn té man kuma togn damay fay non si dañ ma togn waw nga tukki bitim rew bay sa soxna xam nga han non lolu mo dégg ni ci mom quoi nga dégg amna ku koy ki dal da ngay waru mais nak comme man xamna ni mom bis bo fekkone jeuger gi mom na demé nenen quoi ah yow lolou man xamna sa tangor mom xamna ko quoi xamna bis bo ko fekkone mom na demé nenen quoi dama né waxuma la sax tang mais suma ko fekkone fofu non kon lenen lañ wax naxari quoi mais nak jappal ni waw jappal ni melal ni yow ya fi nek quoi ndax man ma la fi nekkal may sa copain comprendre nga bul tit dara mané gemna lolou man xamna ni sama way nga bo delo na sa xel dal man lolou gemna lolou bo gisee yalla bul tit dara quoi bo gisee xolal ma jël bir mi tek ko so loxo dama xam dama la sey wolou non parce que yag nañ c'est vrai da nga sérieux man la gis yow c'est vrai motax ma jël sama secret sama vie privée wax lako deug la non man mom duma xol lay gañ mom ma ci deug sama tank quoi lolou duma ko def deug la moy limay expliquer ni rek yow sama dom nday nga te daño yag deug la waaw depuis xala la quoi l'essentiel lu mu le mën di xamal mom ma la fi nekkal bo delo na sa xel dal quoi
Allo copain. Boy ziar na la. No ma la law yalla xamna lolou. Ana ko journée nak sa. Ana ka ci tay jabal bari. Tay nak ma bayyi quoi. No no nak ma bayyi nak ma bayyi. Wa mère ma la soxla won de. Essay est ce yang sa biro? Ah yaangi biro. Wa kon mang fay jaar. Ah, oke, mang fay jaar. Oke, sekarang gue, merci way. Oke. André. Bonjour. Ah, bon, Moussa Ndiaye. Sentiment dans la rue. Moussa Ndiaye mu dan. Ah, Binta. Ah, yo xam nga yoon bi da boy. Binta man sa boy. Moy bi ma fassone yene tak ñaare rek. Sa gel bi. Ah, d'accord. Binta. Te boy bi limi nekk ak man. Nam dama la bëgg. Dama la bëgg. Lepp boy borom jëkkal. Ah bon? Borom jëkkal la. Man dal jaxé na quoi mais lolou war la bét hein dana dégg mam ko ci da wax jigen sopal té bu wolu non lolou mom gëna lay mais nak est ce am nga preuve né Binta dafa am borom kër na preuve parce que dafa am bénn copie bu do ñëw fan yi passé sama kër ñëw na 3 fois défé
kër bi troisième fois mën sax liggéey juma dafa jenn ma baña liggéey ñu laaj sama jabar nankal ndax mën nga satisfaire ko ci kaw lalat yoy non d'accord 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 semaine passée ñëw na fa sa kër fekkuma la fa mais ma ngi fa fekk soxna si c'est juste que nak jour bobu nonu lima bayyi xel moy soxna si dafa énervé won carrément non pour man sa soxna wax na lako té en même temps nak kérok dafa jaxaso kon on dirait que na wajjo ñu dajal mom ngay wax waño gis nga wajji gis nañ ko amna wajjo ñu gis ñu muy genn ñu ñuy dugg ci mu sol casquette mais bobu ma ngi nekk ci communication bi di dugg ci mais suma joomu sax xamna wajji kon waji don ñew sa kër ni fokk ni ku juma di la mom mo tourner mom moy te kër bi ta suma deggé lan la wax waji li ko may mu osé ba ñew sama kër ba ñu dor jaar attention koku amul ci tukay yam lu muy ragal koku amul lu mu ragal la def suma joomul xamna kërëm xamna koñam kon kay baxna comme xam nga kërëm xam nga koñam sewo mais nak il faut lolou ñu préparer ko d'ici semaine prochaine ma yobul la fa ñu traiter lolou lolou mo ngi def salaw ma ngi deg man paré na mais madame jay mom on dirait que nan la réagir ci lolou ci salle de la fana dekk sax ñu defuma ko tay solo ah ba da nga la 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 ka nak ah ko xam nga ne man intention bi amu ko xara du ma jabaru jambu ma yaakar nu binte ni mi wax deggu la ci mom ah mais binta aussi waxat ak nga mom digënté bi affaire bi amé lé gis nga ko légui wax ma mom ma isa dama jënné motax non mais lolo jitu won da nga wara gis binta automatiquement boy yow la jëkë mëna xalaat pour waxtaan ak yow keneen ku may waxtaan do nga waxtaan mom da isa dama né ci problème ya ma gëna xalaat non lolo mom solution bobu mom dina ka ray d'ici semaine prochaine na la convoquer ñu and kër waaji ñu jëm ko lijeenti une bonne fois pour toutes waaw parce que nak fimu toll ni dekk bi dafa jaxaso ay règlement de compte yi c'est pas sûr gis ni rew mi ni mu démé surtout nit ki osé ñew ci kër ñett yoon koku amna preuve ci yow d'accord mais man ku cadre waaji da waaji xam nga man mom yo xam nga man fa la ko waaji mais ba dafa fekk ne jabaram jim ci tuddu na jabaram lay doxan lolu mo nekk lolu xam na lu reuy la ah mais fi da Sénégal mom waaw da ngay waar waye ñun julli ji dafa am lu ñu baaxo am ci kër am far bokul ci ñun bokul ci ñun waaw xol jabaru jambur yeen bokul ci ñun kon lu ci mëna nek rek après dañ ko jëm waxtana mais li wëttu woon moy sa soxna comme dafa mer jëmal dindi logo kut ko kut sino day continuer ci xolam te rank ñi lay indi mais xam nga yow am nay bagage yo xam man mënuma ko man xam nga ne man ak man sama dayu xam nga amna lo xamne mënuma ko xolal lu ba neex na wutiko budé olo budé ter lu mënti doon ne xolal lo xamne lu ngay neex lay doon nga dem uti ci ko indi ko neexal ko mais ay digeen mais fekk ay cadeau yoy pas ko baye muy misère fofu c'est pas sûr nga deug nga neexal ko tay bo demé defal lepp ñakal fayda nga deug soxna la mais boy ñak fayda dina graw de wala ya ngay def da nga dul ci rendre compte lolu dara lañu wax digeen du jëkra jabar lo ci defal sa bir nek la nak sa bir kër la dina baye da ben voor ye war ta ñew ni rek nga baye muy ñew yaq sa kër non lolu mu do di yoon non ko mi nga ñëwé ni sax top dëkk bi ni may ko rek sa boy jaxlé rek bo jaxlé do xam loy defal man gëna na ci yow yag dem ñëw nek sama jor bo amé xaaliss après li may yob man mo ñu yëri né yow xam nga né man door kat war la mais nak li ngay guddé top na dess kër da wër non loolu ba say problème bi bu wuj jogé bu bari lay rek lé détail yu bari dama kay téggé côté nu mo gëna gaawé gis ko gisante ak mom tégam mom lu leer ñu doxal loolu mu day non yo xam nga loolu dé dafa am jëkkeur yi ñaan ñepp yëb da lay né dal benn bor rek nga ci muccé moy xamako won té gëm na na sa binta du sa bok ko non bin non waji dafa dafa waji yewé waji yewé ma nonu ba ñëw sama kër dima accuser lo xamné ni amul gi nga binta mom tay tay dafa ma laxone bopam mais binta mom dina deg sama trois vérités lu ci mëna né du yag semaine bi ñu préparer ko dem ko ñam dem kërëm inshallah ñu gisante ak mom lool nak dina ma neex torop parce que nak mom lima lay wax rek moy gisante binta
Allo Binta. Fo nek ha? Wa ñew ñu dajé fi man fi ndan dajé. Ba ñew yow rek ma lay xaar. Ça va mon cœur, yaangi tok? Ça va. Ça va bien, amul na la? Wa lu xew ni ba nga wacce sa kanam gi ni fas ko lan la? Mun na la la. Ba lu xew? Ya amul len no may nak. Man mi, luma lay nab? Malay nak, mané. Wa. Tang yow amul dara lo may nak. Man luma dara lak, lan la lay lak, lan la lu xew? Ya ka xam? Ah dama ko xam wax mako. Ya amu jeuker. A jeuker fuma koy jale ya dina am jeuker ta do ko xam dina am jeuker ta duma la mané ndax dina am jeuker ta duma la ko wax ñaata at mag yow ñuy genn dag ma xamé ci xam sen cadeau yi bo len ko jele bo len waxe ko len waxal mu gem len ah kon ya rek genn kon ya da nga gem wax ñi ci mbéddi bi mané nga deglu ma la la wax nga stay stay man limay yëkëti indi ma fi bo ma gisé tay ji ak nga da ma gisé nga xamna bokku ah kon ya waxu nit ñom ngay gam du waxi nit ñi de ankay luma rek mo xal bu nit bu osé ba ñëw ba ci kër ba sa kër ne la yow sama soxna ngay nekkal tay yow lay nekkal te man awma keneen kuma nekkal wa kon yow ya am borom kër wa man dina am jëkkër am far yow ñaata at mag yow suma amone jëkkër dina la ko nepp yeen jigeen ñi mën ngeen lebbu lu ne ah lool ngay wax wa lool lay ak mag yow suñu jaar yépp musuma la nepp dara tay nga taxaw na ma da nga am jëkkër di gëm wax nit ñi yow lool war nga ka gëm jigeenu legi mën nañ wax mën wax go xamne ni luñ dugg mën nañ sey gën dañuy nekk fi dama la bëgg gauche dama la bëgg droite di wax n'importe quoi ah yow tay lool ngay wax non non ak mag yow suñu jaar dama la musa fen wala dama la wax lu du deug ñu jaar mo wessu tay mo ñet tay mo ñew mané nga deglu ma wax la ba li ma lay wax ba paré li ni wax ni bu fekke deugal loxo bi ni waccax sa loxo lay doon wa légui deglu ma wax la paré duma la deglu wa légui bu dé ñoo ñu nga gëm nga dem ak ñoo